ku ne dégg na produit bii di kër gi benn produit bu doy waar la boo xam ni ma nga bàyyee ko Hong Kong kër gi nag mooy dëgëral kër gi di neexal kër gi fexe kër gi am jàmm soxna si bëgg boroom kër gi bëri doole lool kër gi nag dafa nekk loo xam ni bokkul ak benn gis ngeen bu ne waaye bii nii kenn mësu ko gis ndax nag ca njëg la sax ngay xamee ni kenn mësu ko gis produit bi 30 000 francs lay jar ma nga bàyyee ko Hong Kong kër gi boo ko bëggee am dañ la koy livrer en toute discrétion ci 78 703 47 47 78 703 47 47 dama ni kër gi mooy neexal sëy bi lool soxna si yëg boppam bu baax a baax boroom kër gi yëg boppam bu baax a baax jàmm ne ñooy ñam leen kër gi mais nag 30 000 lay jar de yombut de waaye nag est-ce que jaru ko lii la waa kër gi wax waa kër gee ma yónni woon ci yéen kër gi Hong Kong la bàyyee ko. alors mbokk yi ñu ngi fii ci kër le roi d'Empereur xam nga ni ki démb combat bi doon am amateur ak Sénégal yi dund ko diggante Balla Gaye 2 ak Siteu suñu borom def Siteu jël ndam li Sénégal yi di ko savouré ñun nag suñu frère la suñu xarit la jaadu na bu ñu ñëwee ñu ziare si suñu yaay moom mi nga xam ne tey wax dëgg yàlla ginnaaw yàlla lépp moom la ak yaakaaram bi Serigne Babacar Sy yaay booy xanaa rek ñu amati mbégte lool sa doom di yëngu ci mbirum sport ni ki démb moom ak sa beneen doom doon bëree Balla Gaye 2 suñu borom def mu may ko ndam ñu ngi lay féliciter di commencer aussi di la bàyyi nga ñaanal képp koo xam ne ak sa mbokk la ak sa am di jàmm ak sa xarit boo xam ni jàppale na sa doom ci bis bi. asalaamaaleykum wa rahmatulah. waaleykum salaam wa rahmatulah. ñu ngi leen di nuyu. ñu leen di ziare ñun ñëpp. jërëjëf. di sant yàlla na julli ci yonante bi. di sant suñuy waaju di leen di ñaanal di sant àddina itam di sant dëkkandoo yi ak mbokk mi dañuy sant yàlla bu baax daal. tey booy sa doom di digganteem ak John Waar combat am yi mujj yëpp askan bi dañ koy laaj sa mbokk yooyu tamit du ñàkk am loo ñu si mën a wax ci seen taxawaay ñoom tamit. mbokk yi moom wax dëgg yàlla de Siteu fa la juddoo xam nga Siteu fa la dëkk waaye fii la juddoo Diamaguène la juddoo waaye John Waar la dëkk ndax man John Waar laa juddoo te baayam John Waar la juddoo John Waar la amit waaye dañuy sant yàlla rek ñi nga xam ne wëlbatiku na rek dem fi mu dëkk uti ay mbokkam loolu ban yëg-yëg ba sentiment la def si yow lu mu métti bu amee combat bu ko ñor ci ay mbokkam lay dem ba bisu combat bi wala ba mu war a bëri mu door a ñibbisi loolu du ñàkk lu lay neex la yaay booy. dañuy sant yàlla rek ndaxte nit ki xam fi nga cosaanoo te xeeboo leen bugg leen ci sa xol loolu ci sant la bokk ndax nit a ngi fi am fu mu cosaanoo te xamatu fa waaye damay sant yàlla nu mu fa xamee ba gestu ba dellu fa waaw taxawaay bi ñu am ci jàppale sa doom bu amee bis waaye tamit mu bàyyi lépp am confiance ni lépp lu mënti am sama dëkk yaay laay dem John Waar pour préparer fa loolu lan moo ko waral lan nga jàpp ni moom lay wone ci taxawaay bi sa doom am. ñooñu moom wax dëgg yàlla dañ kaa bëgg sax soo gisee mu gën a am taxawaay boobu cofeel boobu fa la jóge ndax ñooñu boobu Siteu demagul day dem di ñëw nii di dem di ñëw waaye léppam Diamaguène la te réewul su amee combat dañuy def seeni kaar ñëw muy ñoojoor di dëkk yooyu il yooyu yëpp nga xam ne moo leen jege képp koo xam ne mbër nga su te amee combat dangay ñëw jàpp ci nekk ak moom bi jouru bëre ba waa John Waar nag Siteu moo jël boppam rek ñibbi John Waar xam ne John Waar la dëkk mu ñibbi fa waaw ak li mu wax ne ay rakkam ñu ngi ci Diamaguène bugg a jot fi ñu war a jot te mënu leen a xiccoog moom te bés bu tase loolu mun naa mun a tax dëgg la
ba mu xaw a randu tuuti ngir yaatal ay rakkam waaw fii si Diamaguène ma kontaan ci ba waaw di ñaanal nag yàlla te Siteu am na ndam Liss Ndiago am na defet waaye yal na fi yem amiin yal na fi yem amiin yal na yàlla leeral ginnaawam leeral kanamam amiin yaa rabbi ba lépp lu mu yootooti rek mu doon wërsëgam amiin amiin ah defet bi nag yal na ko yàlla faxas jàmm ba lépp lu mu yootooti rek yàlla yombal ko amiin yaa rabbi mais booy sa diggante xale yi sa doom ak xale yi maanaam yàlla daf ko may li tubaab yi di wax mobilisation damay faral di wax ni je touche du bois macha allah mais combat bu ñëw rek da ngay yaakaar ni macha allah xale yi dañ ko gën a bëgg dañ gën a pare pour ànd ak moom loolu lan nga jàpp ni moo ko may sa doom ah def leen a jàpp ko boppam rek xale yi itam jàpp ko comme seeni bopp ñoom daal yàllaa leen sàkk daal yàllaa leen boole wax dëgg yàlla ndax bu ñu àndee ba léegi tàqale ko ñu lu nekk nag la xale yi kenn ku nekk mun ngaa dee ci place Siteu dëgg la kenn ku nekk li la Siteu jaral dafa yéemu sax te Siteu gënu leen ndey gënu leen baay loolu nag yàllaa ko def du man du Siteu waaw yàllaa ko def aw ma dara lu ma leen di wax lu di leen di gërëm di leen di sant sama cofeel bii ma leen bëgg di ñaan yàlla saa su nekk rek yàlla di ko yokk amiin yaa rabbi ndax ba ñu ma ci kenn c'est ça ki ma gën a bëgg sax mooy ki ñuy koo xam ne sax dafa safaanoo c'est ça waaw ba ñu ma ci kenn ñëpp sa li ma def Siteu laa leen def waaw su ma gisee Siteu baax na su ma ko gisul baax na c'est ça waaw ndax rek ñoo may wéttali du Siteu sax ñoom ñoo may wéttali waaw mais booy xale yi de dafa am kàddu boo xam ne dañ koy faral di wax ko si laaj dinaan la Siteu Baye Fall la xol bee rafet looloo tax ma bëgg ko ñoom ñëpp même seede moom la ñuy wax ci sa doom Siteu seede yooyu naan la lay def ah seede yooyu di dëgg la Siteu moom deful dara muy dara waaw Siteu moom Baye Fall la nitu yàlla la daal na nit koo xam ne bu ko turu nit bu doo yàq nit ku lay yàq su ñëwee sa ba nga xam ko sax dañ koy gën a teral Siteu noonam lay gën a teral waaw Siteu daal musuma ko jur de waaye musuma seede fu mu waxee nit lu bon wala mu def nit lu bon waaw kàddoom li muy wax nekk nee na ku baaxul rek ku bon rek moo may bañ waaye Siteu ku bon rek moo koy bañ ndax moom ñëpp la bëgg xolam bi dafa set téyelul kenn dara waaw yow booy adversaire bi mu doon am démb de ñu bari dañu ni bokk na ci ñi gën a mën làmb bokk na ci xale yi nga xam ne macha allah yàlla may na leen possibilité ba ñu bari tiitoon nañ ci bi Siteu di waaj combat bi ak bi mu ko jëlee xaw a woon a am tiitaange ci Balla Gaye 2 war a bëri ak Siteu bi nga xam ne ñëpp nee nañu Balla Gaye mbër kaamil la comme ni ñu koy waxee ah Balla de mbër la ku ko bañ ak ku ko bëgg yëpp mbër la yal na ko yàlla defal jàmm yal na ko yàlla defal mucc fi mu jublu yal na ko yàlla leeral ndax sama soppe la waaw sama soppe la bu baax detu yàgg naa ko wax du tey bon nag day gën a yokk waaye du wàññeeku waaw moom ak ba Siteu nag dañ doon bëre lañu sëkk benn tàkkusaan rek sport la woon jarul ñaawoo jarul noonu waaw ndax kenn ku nekk rek yaay may sa morom li mu am dëgg la bon nag couleur rek moo fa war a sax ak lu rafet ndax tey Balla ak Siteu suñu bëree tey suñu paree war nañoo bokk ndey ak baay ci lu war nañoo bokk lépp lu baax dëgg la moo tax saa su nekk dafa war a rafet wax ji rafet jëfin ji rafet ndax tey moo tax xam nga jeex na ci lu wér waaw dëgg la su rafetee dañuy ànd rafet rek waaye su ñaawee kenn ku nekk day xool sa morom ci lu ñaaw loolu moo tax àddina jarul dara te ñoom sax bi làmb di jeexee rek rafetal nañ kenn ku nekk nuyu sa morom ñu jàmmoo wante waaw mu nekk lu rafet tamit yaa booy dañu gis ni bis bu Siteu am balaa muy génn dina ñëw sukk sa ron nga ñaanal ko léeg-léeg nga jël ci li nga am wala li nga mën defal ko sotti koog yu demee noonu loolu tegtal la
yaay ak doom la sëriñ nga ko defee wala lan moo waral taxawaay boobu. ah Siteu de wax dëgg yàlla lu mu mën. ci ñaan yàlla ak leneen suy génn naa ko defal ndax jar naa defal. ndax doom la bu baax doom bu xam yaayam doom bu yërëm yaayam waaw doom bu rus yaayam kon nag Siteu lépp lu ma mun naa ko defal. yooyu buy fans yi de dañuy am pression maanaam da ngay gis fans boo xam ne bu Siteu waree dem du añ dafay tiit dafay nangam yu demee noonu ndax yow loolu dina la dal bu Siteu waree ba dem bëri ci génn kër gi yooyu tiitaange bi fans yeeg soppe yi di am yow du la dal. déedéet du ma dal de. man moom du ma am benn kii. waaw wax dëgg yàlla. da ngay jàpp ni lu yàlla def rek baax man daal Siteu su amee combat daal. ak ki mu amal combat. ñoom ñëpp laay ñaanal jàmm. yàlla sotti na démb yàlla dafa sotti démb tiiti yëpp yàlla la. waaw yàlla dafa sotti démb lépp lu sotti rek mu def waaw. bi tax na bi suy di bëre ji wax dëgg yàlla bëre moom du ma yóbbu fenn. ci tàng yi xale yi di am ak yooyu. wallaahi azim du ma tiit. kon de yow foog nga ko jàppee rek lu mu indi rek. baax na fo la sax fo la de. lii fo la rek. ndax fo rek moo ko taxawoon a jóg. ci lu wér. lii ña ko sos. fo moo ko taxawoon a jóg waaye du ay noonu. dëgg yàlla. bon nag nañ ko jàppee fo rek te oyofal ko nag nañ ko oyofal te doomu aadama itam oyofal mbir bi ndax mu ñu may xale yi jàmm ndax soo jàppee ñaari adversaire suñu taxawee. nga bëgg kenn ku nekk di wax sa morom musiba ah loolu rafetul. te nit ku nekk la ngay liggéey danga cee war a sédd yàlla xam ne lii ngay liggéey ci nga mën a am yàlla waaye ci nga mën a ñàkk yàlla itam. waaw ba tax na loo jël ci sa micro bi su baaxee génnee ko. waaye su bonee itam dindi ko ci jaamu yàlla la. ci jaamu yàlla bokk ci lu wér. waaye nekkul ne lu nit dékk sa numéro rek sa micro rek. soo paree rek nga sottee ko noonu. kër dëkk bi dafa am kilifa. am ay nit ñu baax ñuy déglu am ñoo xam ne lu baax rek la ñu bëgg a dégg seen nopp yi nag. ci lu yor waaw nit ku bon du dégg lu bon. dëgg la yaay wallaahi. waaw nit da ngay dégg lu baax di gis lu baax. nga mën a jaamu yàlla mu sell. mais soo dul dégg lu baax doo gis lu baax te jaamu yàlla du sell. wallaahi ndeysaan. waaw wallaahi dëgg la dañu dimbalante rek. te defar seen dëkk bi. Sénégal yàqu na yàqu boo xam ne xamuñu fu ñu jëm ak ñoom dara yàqu ko nag lu làmmeñ. jikko yu ñaaw yi. làmmeñ ndax làmmeñ mooy indi lépp nag ndax soo téyee sa làmmeñ mais sa jikko su ñaawee sa soo téyee sa làmmeñ rek mun naa bañ a jikko bi mun naa bañ a génn. làmmeñ moom ku ko téye rek noo munti mel mun ngaa mucc mais soo téyewul sa làmmeñ rek. mun ngaa wax loo xam ne sax sa jikko rafet na sax mais ne waxin bi dangay dem a dem ba wax loo xam ne du noonu. dëgg la waaw làmmeñ daal lu jël téye la jikko la rek. dëgg la. waaw koo ko yóbbuwul du ko xam. mais làmmiñ bi soo ko téye itam mun ngaa bañ a wax lu ñaaw mu nit mun na laa bañ a dégg fu ñaaw waaw. loolu la. très bien yaay booy victoire bii de victoire historique la li ko waral mooy sa doom dafa bëreek ñetti nit ci ñi gën a mag ci làmb ji yàlla def ñetti yëpp ñu bari ci ñoom wax dëgg yàlla victoire lañ ko jàppee. ñetti champion nga bëreek ñoom kenn laalu lewu ci suuf ndam la. bi ci mujj démb mooy bi doon dox ci digganteem ak Balla Gaye bu weesoo li nga xam sa doom. lan nga jàpp ni moo ko may bu weesoo liggéey bi nit di nga nekk ci mbir peut-être amoo ci fulla wala gëmoo ci sa bopp wala boole woo ko sell ba mu yàqal lu bari. lan nga jàpp ni à la base moom moo gën a dooleel sa doom ci li muy def. gannaaw yàlla daal yàlla mi ko may. ndax yàllaay maye. lépp lu jaam am. yàllaa ko may. yàllaay maye. moo ko jox. te saa yu demee nag si la saa yu génn buntu kër gi fulla lay demee. xëy na yàllaa ko koy xañ mais fulla lay demee. buree mi mu ñàkk yëpp wax dëgg yàlla xale la waaye xëy na yàllaa ko joxal ci lu mais def na lu mu mën. su la yàlla joxul nag dangay nangu tey bi ko yàlla mayee nangu na nag tey su démb soo ko ñàkkee nangu rek xam ne yàllaa ngi ñëw waaye soo nangul li yàlla di dogal. yaay sonal sa bopp rek.
Siteu moom tey su bëree woon daanu gis ngeen ko ni muy def ndeysaan dëgg la su bëree woon daanu sa day ñëw ree santaat yàlla ndeysaan macha allah utiwaat ko waaw xam ne kii joxe moo ko joxewul tey man dama ko wax ne loo ñàkk rek yàllaa la ko xañ te lu gënul ci yow yàlla boo ko gis amiin loolu laa ko ñaan Siteu lu gënul ci moom su dee ay milliards ñoo wàcc ni mu nar koo am te gënul ci moom yàlla bu mu ko gis waaw ndax jaam bi moom day nangu rek li gën ci yow waaye soo nangul li gën ci yow dangay sonal sa bopp waaw soo demee ci fukki sëriñ te yàlla joxu la du la jox yàllaay lépp dëgg la waaw wallaay dëgg la sante ko nag très bien victoire bi nañ koy sante yàlla bu baax macha allah di julli ci yonante bi di sant sama sëriñ itam sëñ Babacar Si Malick maa ngi koy sant bu baax fu ma ko soxlaa rek mu uyu ma macha allah maa ngi koy ñaanal yàlla yokk leeram ak mboolem jullit ñu fa nekkal ak njabooti maam Alaaji Malick yëpp amiin yaa rabbi di nuyu itam waa kër sëñ Touba ndax ñoom la Siteu jébbalu foofu la ne dëgg la ndax def nañu seen kéemtalaay kàttanam ci ñaan képp ku ñaanal Siteu maa ngi lay ñaanal yow it yàlla may la kàttan ak man-man ak wér ak wérle aw ma seen pay lu dul di leen di gërëm di leen di sant am na solo yaay booy sant ñëpp rek ñëpp sant waa séeréer yi képp kuy wax séeréer maa ngi lay nuyu di la sant di la massaw ci coono yi waaw di sant nag Pape Mayel Diop ñu ngi koy sant bu baax des papam la te jàppale na ko iir na ko aar na ko yal na ko yàlla fay amiin yaa rabbi ci barke yonent amiin yaa rabbi yaay booy di sant ñëpp góor yi itam maa ngi koy sant taaw bi ci kër gi maa ngi koy sant de góor a sëy Diop sant naa la bu baax fu Siteu gestu rek góor a lay gis góor a yendalul fanaanal këram ngee def ko upp xamuñ ca dara Siteu su xasee teew daal góor a amatul jàmm Siteu su nekkul ci dëkk bi góoraana ci kër gi kon nag dañ koy sant di sant nag xaritam yëpp ñoom Fallou Espagne ak ñoom ñëpp maa ngi leen di sant wax dëgg yàlla ñoom Fuuta di fonse ñëpp maa ngi leen di sant man daal aw ma lu ma mënumaa lim ñëpp dëgg la waaye sant naa ñëpp koo xam ne rek loxoom dugg na ci Siteu ci ñaan ci sa doole ci sa alal lépp rek maa ngi leen di sant di leen di gërëm macha allah waaw sant naa leen ñoom ñëpp di sant ay doomu mbokkam yi doomu baayam yi ñi mu bokkal ndey ak baay ñëpp maa ngi leen di sant samay rakk samay mag samay tante ñëpp maa ngi leen di sant samay mbokk yëpp wax dëgg yàlla taxaw nañ ma doon waar nag loolu sant doyul sa dëkk bopp wallaay ndeysaan wallaay nu ka gidim ma nu rek doyee gid maam jon waara ñoo joor fay la mu nde basaar baasul boo asinik boo man nu ha o séeréer a ref na rek mais gid mam sallanam masa yanun coono ke laam coono ke ɗoma to nu jankonte an bo tike pa wax dëgg yàlla Siteu hengo ɓi nuna ref o ndokoor nuna ref o ndaan nuna ref nu ana leya a séeréer rek no maaxole wena jeer fane fop gid mama nuun wasnoxa nuun xaq koy wasnoxa nuun xaq a paax yaale ɓaato wodole a ɓaat kattan fane leya nuun nga ɓi nuun hengo ko ndaan nuun o ndokoor nuun fop Siteu hengo Siteu nuun a refu nu siktin ndamtin bo menu mbuna te fat o yaale fadnin ma gidma Yekini mi gidma na paax masha Allah mi gidma a paax Yahya mi gidma ma paax ɗeytane Fiona ak ay noom nijaayam ñoom Abdourahmane wax dëgg yàlla kooku daal moo ko yore ak Maajoor su nekkee Amérique Maajoor moo ko yor moo koy defal ay entraînement moo koy toppatoo këram lay ne su nekkee fii Abdou ko yor ak ay xaritam Kolifa itam maa ngi koy gërëm bu baax victoire bi mu am yàlla na ko continuer lépp lu mu dugg rek yàlla na ko yàlla may ndam ci barke yonente bi sallallahu alayhi wa sallam jërëjëf yaay booy di la ñaanal yow it nga yàgg fi lool yàgg uf njaboot gi ci barke sa soppe bi Serigne Babacar jërëjëf yaay booy wallaay di leen di ñaanal itam jërëjëf merci beaucoup seen site bi yàlla na ko yàlla yokk te barkeel ko bokk lépp te kenn ku nekk am sa site bopp amiin yaa rabbi ci barke yonente bi amiin jërëjëf yàlla baax na jërëjëf yaay booy merci beaucoup fi amaanillah